Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. jërëjëf ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp di sant ñëpp aussi tey nag dañoo ñëw Njaareem ci bés bi ngir def benn activité ci cadre li ñuy wooyee Afrique Avril AVC ndax léegi dafa am dañoo jël weer lumb boo xamante ne dañ koy jagleel lii di xeex AVC muy Afrique Avril AVC te ñun suñu association dañ fi am benn cellule biir Diourbel di cellule bu dynamique bu cellule boo xamante ne vraiment mi ngi def ay jéego ci xeex bi di wax ak population bi ñu ne tey dañ fi organiser li nga xamante ne mooy journée de sensibilisation dem ci bërëb yi nga xamante ne maanaam nit ñi ña nga fa ñu waxtaan ak ñoom wax leen luy AVC wax leen nan la koy naka lay feeñee ci nit ki boo ko amee lan nga war a def daw gaaw hôpital bay tamit wax li ci ëpp lan moo koy andi ak naka lañ ko mën a moytoo waaye ginnaaw loolu tamit am nañu ay yeneen activité ci weer bi yëpp ci loolu yëpp ci biir fii nii rek di Diourbel mooy dinañ dem seeti ay nit ñoo xamante ne maanaam feebar bi dab na leen ñu dem waxtaan ak ñoom mu liñ mën a dimbale ñu dimbale leen ko te tamit li nga xamante ne aussi mën nañ leen ko defalee ñu defal leen ko waaye ginnaaw loolu tamit le 22 incha allah avril am nañu fi tamit benn activité bu am solo bu tudd critique culinaire boo xamante ne dinañ ko organiser jox ay jigéen ñu toggal bu ñu toggee ba pare ñu daal di woo kii nga xamante ne mooy suñu diététicien di monsieur Assane Cissé mu am waxtaan bu am solo bu mu am ak ñoom am ak population bi ngir mën leen a wax lépp loo xamante ne ci lekk war na am solo pour nit ñi gën a mën a am wér-gu-yaram donc def naa ci tënk loolu daal moom mooy li ñu andi Diourbel vraiment di rafetlu liggéey. nit ñi xam lan mooy AVC nan lañ koy moytoo. ñi mu dal ba pare dañ leen di accompagner mais ñi mu dalagul nañ leen sensibiliser ba ñu xam nuñ koy moytoo ñii def pratique du sport ñii di entraîner di yëngal seen yaram di xool li ñuy lekk lan la parce que ñaar yooyu boo ko boolee lekk gi ak sport bi suñ borom mën na la dimbali mais bu fekkee li ngay lekk sellul doo yëngatu risques yi day gën a bari kon loolu nañ ci gën a insister de telle sorte que nit ñi di yëngu tous les jours yëngatu dafa baax il faut le faire waaw man bu ma si kon dama koy instituer fii ku yeewu diggante 7 heures 8 heures ñëpp koy defee sport. Moi je suis coureur de 10 000 mètres hein. Moi je suis coureur de 10 000 mètres. Moi je coureur de 10 000 mètres. 10 000 mètres. Marathonnier quoi. Je suis marathonnier. Je fais mon circuit de 10 km chaque matin avant de venir au bureau. Très bien. Wow. Donc il faut le faire. Le décrassage quoi. Pas de décrassage, c'est un circuit de 10 km que je fais. Bon, c'est depuis des années. nit ñi aussi ku si mën daw ku mënul daw del dox soo xëyee doxal. koy dem doxal tout le temps il faut marcher. climat bi ñu naan dafa tàng dafa mais c'est un bon climat. lu ñu bëggoon ñu nekk moins 8 degré ou moins lan li ñu soxla mi ngi si fii. vitamine D bi leen ak leen entre autres. day dëgëral yax nit ñi dëgër. il faut qu'on l'utilise. Moi je vous encourage. Je vous félicite. Et vous avez mon appui. Je vais vous soutenir, Inch'Allah. Je vous en prie. Ok. Jërëjëf, merci. Ok. Non, bon kaddu gi du bëri parce que vraiment ñun ay gan lañu. Carte gold bi moo sur le terrain moo gën. Moi je vous retrouve sur le terrain, Inch'Allah. Ay gan lañu. te dañ lay bàyyi nga dem si liggéey. mais vraiment di féliciter Diourbel ci dynamique bu mu nekk ba lii yëpp mën a am ñu mën a sensibiliser population vraiment. waaw on a eu l'occasion de se connaître. Oui, effectivement. te li ñu waxoon ci nga nekk ba léegi tey ñëw nañu ak vraiment
waaw naa kilifa nga mais ak sa humilité. dañoo génn wax ak ñun joxe ay information yu am solo pour population bi te ñu mel ni yow bu ñuy def joxe loolu day am portée. te la li am solo mooy comme ni ma ko waxee information bi jàll ci population. effectivement ku koy wax. loolu moo gën a am solo te parfois sax keneen di ko wax te bañ a doon médecin mooy gën a am njëriñ. effectivement di ko wax en réalité. effectivement donc loolu daal ñu vraiment di la remercier. di la sant di la gërëm te. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.